gisé matan ki tay yi hmm lan rek ka waral mola hmm aw sax xam xam indu ka na table hmm ndax xam na ma lewu man hmm musa nak da ha dof ndax dof wessu wul ko am la melni se keur la ka sagane ma beggon nak u xolal ma may mbir hmm ki jox may tekkal lela matan ki tay Oh, bossa ni corza. Mone? Ku bari war sekk. Logo mom xamna mom taw bima nek xagune ba legi daf ma top. Way di nga ma xaliss bu bari way du taxaw. Maka lek? Maka lek? Xaliss mom bama ci yor maka lek. Xana ak ñi ma sé may. Sa xolu bi amuna bu ci nek. Ma xol. ama xol li ci nek bari na nak lay tax ma ñew mu ngi def ci hijaha ji hijaha amna xale bu jigen bo bëgg bani bama bëgg bani mo nek sa xel bi wa amna gune ga nek ci mam xel mu ngi sa xol yaasi aussi dama teud la ka xalat la tok la ka jener bama dox dala nek ci ma kanam ni bama avancer mu arrière ma avancer mu arrière man dal managuma ka dab waye mi ngi ci mam xel de ala tan ko basta ni korota korota moy tam te dul korota de pap ni mo su balé ban la xalé bu jigéne bu ñuul bi bo moy tul ding ko ambal de wallahi billahi ben ni teum baké waye nak lew ci xamul mo la waxaguma ka dara de man ay mbokam rek la ma sey xalat wax ko dara wallahi wax ko dara bo waxe dara rek di nga am li nga bëgg wu kon gis na ne bama waxe dara dina am dara inshallah abé ni taw baacé taw baacé moy bama waxe dara dina am dara bindi diw baacé ta amula len la xamantene ni daf ma dimbali ci wax dara bi dina la jox ben affaire kaña laal ma inshallah nga def ko ci lek nga lek yow ak xali bu jigen bi nga lek momu lek wallahi abé ni tiw baccé wallahi lo wax waw lay wax taw baccé momu mo bax taw baccé momu mi ala sonna pam mi xali bi bari wu da nga may jox juromi jundi bari wul de bari wul juromi jundi inshallah ma jox la affaire bi suma la joxe dina la jox nga essé su baxé nga jox ma juromi tuni ah dama essé ba paré ba baxé ma soga fay ah logo dé man bokul ak sérigne bi tiaxan bi man prip djib légui juromi kaña lañu ka fay moy buma bama lijeentiko ba paré inshallah nangonama itlala pareng yagana kay man kay bar ma pare yagana pare na ba yag ba yag shula ama de la japp ba bax Delia, il va quand? Ok. Manière sende, y est. Wahar, bon la manière sende. Quoi? Deux mois à ramener.